li ci réew mi. ak Mouhamed Gadiaga di ngeen am tous les mardis seen émission li ci réew mi ci TH TV télé bi xew. asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay safo seen chaîne bi di TH TV ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkkuwaat ci yéen seen mbokk Mouhamed mooy ñëw di leen defal benn jàngat bu ndaw rek incha allah ci tolluwaayu réew mi. ponk bi nag ñu ngi ko jagleel li nga xam ne moo di rapport IGE bi nga xamante ni ci génn na fan yi te mu indi ay coow ak yeneen yi nga xam ne daan na ko jiitu ndax rapport bi buñ ko xoolee ñu ngi koy gis ne rapport bi 2016 la ak 2017 2018 2019 kooku 4 ans la ñu dajale ko génn ko 2020 ak pourquoi pas ñu bàyyi ba 2020 ñu génn ko ak lan moo tax génn wuñ ko période élection 2019 ak lan moo tax déclaration de patrimoine bi nga xam ne moom le président defoon mujjeewul foo xamante ni si fi lañ ko doon xaare ak lan moo tax président de la république wax ne na bépp membre ministère wala directeur de généraux koo xamante ni si sa budget ëpp na 1 milliard nga ñëw def sa déclaration patrimoine avant août la leen may dernier délai lan moo tax mu nekk ba août ba heure bii nii mu def ko yooyu dinañ ci waxtaan joxe ci li nga xam ne mooy suñu point de vue suñu xalaat beneen fi ñuy tàmbalee nag mooy ci rapport bi ci jëmmi IGE ci boppam ndax gis nañ ne IGE maanaam ñu ngi ko logé biir palais présidentiel am na ñuy wax sax ne xëy na délogé nañ ko fi mu toll nii yóbbu ko building administratif wax nañ ko am na ñu wax ne délogé nañ ko waaye lu ci mën di xew maanaam président moom bu nekkoon ba kirikoroot dana xam li waa IGE yendoo dina xam liñ fanaane su ko bëggee xam kon maanaam information yi tardé moom laa bëgg ñu dindi ko foofu ba mu set xam ne président moom bépp information da ko jot en temps xëy na lu mu ci bëgg ak lu mu ci bëggul IGE génne ne rapport bi wax ne maanaam defoon nañ commande 80 oto lañ wax dañ defoon demande bi waaye moom bi mu saytoo ba pare ndax IGE moom saytu moom moo koy tax a jóg day saytuwaate bi mu saytoo ba pare gis na ne ci wàllum oto yi entre 4 ans yooyu noonu daanaka jënd nañ ci lu tolloog maanaam 804 oto 804 oto daanaka bu ma juumul ci olof bi daanaka juróom-ñetti téeméeri oto lay doon juróom-ñetti téeméeri oto ak ñeent te ñi ngi xayma woon ci juróom-ñett fukki oto ñu dem ci juróom-ñetti téeméeri oto ak ñeent kon xamoon ne loolu am na différence léegi nag ndax maanaam dañ koo jënd wala dañoo def li ñu naan ay surfacturation mooy loo war a jënd fukk nga def ñaar fukk wala ñaar fukk ak juróom wala dañ koy def ay facture fictif yoo xam ne maanaam yoo xam ne facture la yoo xamante ne si xëy na maanaam da ngay ne jënd naa dara te fekk jëndoo ko mais buñ demee ci papier yi day légal waaye jëndoo ko normal loolu luñ war a saytu la su yàlla dogaloon ban am ab assemblée am ay député dañ ko mën a saytu foofu beneen côté la boo xam ne xëy na buñ ci duggoon dana war a mën a xóot loolu waaye lii ci dëkk bi yëpp daanaka kenn mëne su ko waxandoo ñaareel ba maanaam li nga xamante ni si
xool nañ li nga xamante ni si maanaam mooy oto yi mu toll noonu. Loolu lu doy waar lu yéeme la. ñaareel ba ci des mooy déclaration patrimoine yi nga xam ne moom lañuy forcer pour ministère yi di ko def. Lan mooy ndey maanaam mag président bàyyi ba heure bi nii mu di ko defloo ñi nga xam ne mooy ministère yi. sama xalaat bu gàtt maanaam rapport yi benn chaîne la boo xam ne ci lay yeewe ñi nga xam ne ñoo ko bëgg a indil ay jafe-jafe ëllëg. loolu rek la, ndax fi mu toll nii mi ngi saytu ba xam kan moo war a déborder wala kan nga xamante ni si moom moo ko war a indil fi mu toll nii ay jafe-jafe. léegi il faut mu yor seeni rapport teg ci tànk gi nag jubluwu ci pour sauver leen, da ci jublu pour téye leen pour bu ëllëgee kenn dootu ñëwaat. loolu rek la ci jublu. léegi lan moo waral mu fal 2012 mu falu 2012 ba daanaka 2020 toog ba heure bi di insister pour ministère yi ñu dem defi déclaration de patrimoine. te ki nga xamante ne si mooy Nafi Ngom Keïta moom moo yoroon li nga xam ne mooy OFNAC, kër goo xam ne maanaam ger rek lay xeex. moom dajale na lu tolloo 25 ci ay dossier jébbal ko procureur. ba léegi procureur laalu ko, waaye dossier yi nag nekk fa di nelaw de. moo leen di xamal ne maanaam dañoo war a bàyyi maanaam suñu Sénégal gi ñuy politique, parce que dossier yi Macky Sall da ko def benn yat boo xamante ni si da koy def pour xeex maanaam li mu bëgg a xeex. te dossier yi lu yëfi Sénégal la waroon a doon, wuru ci woon am ku ma am ndey ku la ku ma amul ndey. ku ci jàddu yoon dañ daa war a teg ci yoon, ku ci jàddul yoon nañ la bàyyi. waaye wuru ñoo jël dossier yi nga xam ne dañ koy di ko xeex di ko politique. moo tax maanaam fi mu toll nii presque ministère yu bari nangu ñoo def seen déclaration de patrimoine, wala su fekkee ne dañ koy defit buñ amee ñaar benn la ñuy déclaré. su fekkee dinañ ko déclaré benn la ñuy déclaré. kon daanaka suñ Sénégal gi xamuñu fu mu jëm. ñaareel ba moom mi nga xam ne mooy ndey mbilli gi mi ngi defoon 2012 ne am na lu tolloo ku juróom-ñetti kër, am lu tolloo fanweeri oto ak juróom. ñu xayma alalam lépp kër yeeg oto yi mu nekk ci juróom-ñetti milliards. te moom si boppam bi nga xamee ne tàmbali naa liggéey en 1998 mi ngi commencé woon a liggéey Petrosen. ba mu fay liggéey mi ngi amoon ci salaire bu toll daanaka 650 000. jot na faa liggéey nag ay weer. nga xam ne daanaka bi mu commencé Petrosen ci 650 000 la tàmbalee ba ni mu demee assemblée nationale 4 millions dafa daan fay ko par weer. nga xam ne salaire am bi nga xam ne moo gën a rëy 4 millions la. te bi mu génnee mi ngi génn 2008 après ñu dem 2009 10 11 yooyu yëpp day galère. su nekkul ci business am nekkatul woon ci administration parce que liggéeyut ba 2012 mu jël réew mi ñu lax ko li nga am mu ne am na juróom-ñetti milliards lépp mu ne loolu lu doy waar la, lu yéeme la. man ba mu déggee déclaration patrimoine 8 milliards gaw ma ko. man dama jàpp ne lu ñu anticiper la woon. waaw lu ñu xam ne lu ñu anticiper la, parce que li ne ci ni ñuy yore suñu réew mi lu doy waar la. léegi daal bëgg naa li nga xam ne ñu xam ko mooy jeunesse bi nañ góorgóorluwaat bu baax te ñun ñëpp ñu ànd jéem a dimbalante ci fexe xam nga xam ne suñu réew
dañuy fexe ki ko yor bu ragalul yàlla xëy na moom mu jéem a ragal nit ñi waaw bu fekkee ne dem na bu mënta ragal yàlla mu ragal askan wi waaye su ñemee yàlla ñeme askan wi day xaw a metti loolu waaye ñi nga xamante ne si rek ñoom ñooy def seen rapport yi jàpp ne raw nañ ak seeni pexe nañ xam ne maanaam am na benn kii bu ñuy wax jalaal benn genre rab lay doon benn kii daal benn genre ku mel ne sax ñu tudde ko jalaal mag ñi nee nañ dana am lu toll ak junni tànk waaye taxu koo gaaw de bari nay tànk lool waaye taxu koo gaaw waaye jooju nga xam ne moom mooy jaan di watu amuti tànk te moo ko gën a gaaw kon loo am lu la far loo am ku la far loo am ku la làq taxuta raw waaw nañ ko bàyyiwaat xel bu baax ñu ngi wàcc foofu kàddu gi di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp